ذا الوجود والبقاء والخدم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu di ñaanal sëriñ Muntaxa yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wër waaye di nuyu sunu sëriñ sunu wasila ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdullahi di ñaan yàlla sunu borom may ko gudd fan ak wër ba naal wi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal sunu borom mu eggale ko ci jàmm. ba tey ci waxtaan yi ñuy seq ak gaay yu baax yi tàmbali ko ak sëriñ Souleymane Sène ca Kaolack mu waxtaanal ñu ci tasawuf ba ñu fa jógee dem nañ Touba seeti sëriñ Moustapha Mbay mu waxtaanal ñu ci ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdoulahi ba ñu fa jógee ñu dem seeti sëriñ Mamour Diaw mu waxtaanal ñu ci alhimma ba tey ci Touba ñu dem seeti sëriñ Abdou Khadir Diop mu waxtaanal ñu ci laaxante biir. tey nag ñu ñëw fii ci benn baraak seet si kenn si jàmbaaru sëriñ Mbàkke Abdoulahi yi di sëriñ Cheikhouna Bousso moom sëriñ Cheikhouna Bousso moom mu ngi ganee àdduna ca Touba bi muy am juróom-ñaari at ci lañ ko joxe nijaayam foofu sax la tàmbalee ab njàngum alxuraanam ba mu fa nekkee ab diir ci la fa jógee dem si kuñ naan sëriñ Cheikh Bousso daal di fa continuer ab njàngam bay waaj a wàcc ci la fa jógee dem si kuñ naan sëriñ Abdou Khadir Ñang foofu la wàccee alxuraan ba mu fa jógee daal di delluwaat seen kër ngir wéyal fa ab njàngam ci loxoy rakku waajuram bu góor fa la wéyale ab njàngam ba daal di fay bind ab kaamil ba tey sëriñ Cheikhouna Bousso di wéyal ab njàngam dem ci góor guñ naan sëriñ Bassirou Bousso foofu sax fa la jàngee ci lu ci bëri ci téere sëriñ bi ba mu fa jógee ci la dem te Thiès daal di fay mottali ab njàngam ci ndigalu sëriñ Mbàkke Abdoulahi waaye ji Thiès googu la tàmbalee itam di jàngale ba mu fa nekkee ab diir daal di fay jógee dem ca Ndakaaru di fa wéyale ab njàngaleem ci loolu yàlla sunu borom dogal waa gox ba wóolu ko lool ba daal di koy def imam mu di fa jiite ci ndigalu sëriñ Sidi Muxtaar boobu ba tey ci loolu la sëriñ Cheikhouna Bousso nekk ci ndigalu sëriñ Mbàkke Abdoulahi ku sell ki. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yépp ak mbokki taalibi yi di leen siyaar bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak Cheikh Mouhamadunil Muntaqa di ñaan sun boroom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te guddalaw fanam te mottali ay yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba di nuyu bu baax itam tey siyaar sunu wasila di sunu sëriñ Mbàkke Abdullahi moom itam di ko ñaanal sunu boroom subhaanahu wa taala mu guddal aw fanam te yokk ak wéram te mottali ay yéeneem ci umma islaami bépp di nuyu bu baax a baax mbokki taalibi yi ñu janool yépp di leen siyaare ñu ko baaxoo defee rek di amal ab jataay boo xam ne day jëm ci fàttalante ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi nga xam ne sëriñ bi daf koy def di ko ànd ak mboolem mbokki taalibe yëpp. tey nag ñu tànnoon ak waxtaan woo xam ne thème boo xam ne day jëm ci tarbiyatu nafs lépp nag ñu lënkale ko rek ak li nga xam ne mooy njàngaleem Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu. kenn ku nekk xam na ne tarbiya suñu ko waxee bakkan a tax te bakkan sunu boroom subhaanahu wa taala daf ko bind daal di koy booleeg ak ay mbir muy xol ak xel ak li nga xam ne mooy ak ruux. bakkan di dund ci lekk ak naan ak noflaay ak noyyi ci ngelaw bi. li nga xam ne nag moom mooy xel di dund ci li nga xam ne moom mooy xam-xam. bind li nga xam ne moom mooy xol muy dund ci li nga xam ne mooy ngëm ak bëgg. loolu lépp nag su demewut ñu ko sunu borom subhaanahu wa taala tëralee rek seytaane moom moo koy fopp moom ko yilif ko di ci doxal coobareem. moo tax ñuy bëgg doomu aadama ñu yar ko te mooy ñu tërbiye ko fexe ba ñoŋal li nga xam ne moom mooy bakkanam ci jépp jëf joo xam ne day méngoog la sunu borom subhaanahu wa taala digle. waaye itam ñoŋal xelam ci def ci xam-xam ak leer nit ko ba mu set ngir mu man di teewlu ak di settantal
ci li nga xam ne moom mooy xam-xam ak leer, waaye itam ñoŋal xol mi nga xam ne moom moo ci ëpp solo, defar ko ba nga xam ne dana mën a yëg boroomam, dana mën a gëm boroomam képp, dana itam mën a bëgg ki nga xam ne moom mooy boroomam képp. loolu kon lu am solo la. ko defee nag suñu boroom subhanahu wa taala noonu mu bindee doomu aadama def ci moom yooyu, da ci am loo xam ne ci boppam moom mooy li nga xam ne moom mooy moteur bi. masalan buñ dee wax jëmm dafay am moteuru jëmmu doomu aadama ju nekk nag moom mooy xol. mooy noonu ko Seexul Xadim waxee, al qalbu kal maliku fil a'daa'i mahma tamil yamil ma xaqtidaa'i. xol dafa mel ni ki ab buur ci cëri doomu aadama, nga xam ne fu mu yëngu jëm rek wala fu mu jéng jëm rek fa la mbooleem cër yépp di jëm. loolu moo waral nag kon tërbiya nag la ci jiitu moom mooy defar xol. sallallahu alayhi wa sallama wax ne am na aw lumb bu nekk ci biir doomu aadama, aw dog woo xam ne su defaroo, su yéwénee mboolem léppi doomu aadama yéwén, waaye su yàqoo nag léppam day yàqu. ñu ne ko loolu mooy lan, mu ne loolu moom mooy xol. kon doomu aadama buñ ko dee wax dëgg-dëgg daanaka moom mooy xol. moo tax ci nit yàlla yu baax yi di jittewoo jamono bu nekk di wan doomu aadama li nga xam ne moom mooy ngëm yàlla ak jàngal ko ak yar ko ci, waaye itam bëggloo ko yàlla itam boroomam, ngir xolam boobu mën a jéng jëm ci li nga xam ne moom mooy boroomam ak gëm boroomam ak doyloo ko. loola mën a wàll ci cër yépp, su ko defee xel mi dana jub, su ko defee xol bi li nga xam ne moom mooy cër yi it danañu yaru. loolu moo tax loolu am solo la. ci biir loolu nag doomu aadama dafa am ay noon yoo xam ne nii ñoom ñoo ko dar. noonu yooyu la ci jiitu moom mooy bakkanu boppam. noonu ko sallallahu alayhi wa sallam waxee, ahda uddubika nafsaka allati bayna janbayk. sa noon bi gën a màgg ci noon yi moom mooy sa bakkan. ba ca topp moom mooy sa bànneex, moom itam am noon la bu la jege, boo xam ne moom itam daf lay yiir te dafa lay làq ak dëgg ak njub. la ca topp moom mooy àddina ak saytaane. loolu nag dañoo wax ne bakkan ci jëmi boppam li muy woot doomu aadama ngir jëme ko ci moom mooy day wootewu ci nekk yàlla, waliyaasu billahi. dañuy wax ne an nafsu turidu an takuna ilahan matbuan wa tad'u ila shu wa suu ila naar. maanaam bakkan dafay woote jëm ci li nga xam ne moom mooy ak yàlla, comme noonu ko Firxawna al Misri defe woon. mooy woote woo jëm ci bëgg nekk yàlla. mooy dam waxoon nitam yi ne maa alimtu min ilahin xayri, xamuluma leen beneen yàlla bu dul man. loolu mooy maqaam mi nga xam ne bakkan saa yu ñoddee doomu aadama fa la ko jëme, mooy bëgg koo def yàlla. te loolu la ci jiitu mooy weddiloo ko yàlla, naaguloo ko ci boroomam, daal di koy jay. su boobaa daal di koy def yàlla, waliyaasu billah. kon loolu luñ war a teqaleeg doomu aadama la. kon kooku kay wir na ne ci ñaawtiif lay woote, waaye itam du ca yam, waaye daf lay yóbbu ba sawara, waliyaasu billah. ñu wax ne alhawa turidu an takuna ilahan matbuan yad'u ila dalal wa dalal ila naar. ñu wax ne bànneex moom itam fi bakkan taxaw fi la taxaw, mooy day woote jëm ci ak yàlla. moom ki mu woote bëgg koo doon moom mooy yàlla. moo tax alquran nga dégg muy wax ne afara ayta man ittaqasa ilaahu hawaahu. xanaa gisoo ki nga xam ne day woote ak yàlla ngir topp bakkanam. sunu boroom kay dafa tere doomu aadama ngir mu topp bakkanam. wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. ku ragal jàkkaarloo sa boroom ëllëg, dajeeg sa boroom ëllëg, na nga wan ginnaaw li nga xam ne moom mooy sa bànneex. bànneex nag fi muy woo doomu aadama mooy yóbbu ko ci li nga xam ne moom mooy topp ko te mooy jaamu ko, waliyaasu billah. loolu nag fu mu amee rek seytaane dugg na, doomu aadama dafay riir, dafay sànku. kon kay kenn ku ne xam na ne ak sànkute
dafay yóbbu nit ci li nga xam ne moom mooy safara wal hiyaasu billah. ñetteel bi moom mooy ad-dunya moom itam turidu an takuna ilahan matbu'an yad'u ila an-nar wala yad'u ilal hawa. addina moom itam day woote jëme ci li nga xam ne moom mooy xuruur, maanaam yad'u ilal xuruur wal xuruur ilal naar. maanaam addina moom itam fi bakkan taxawoon ak li nga xam ne moom mooy bànneex moom itam foofu la taxaw. mooy li muy wootoo moom mooy yàlla woo mooy lan? yittewoo, bëgg nga yittewoo ko, bëgg nga tal ko, bëgg nga def sa yitte yépp jëm ci moom. loolu moom moo tax jamono bu nekk itam sunu boroom subhaanahu wa taala di yee doomu aadama di ko ñaax ngir mu moytu àddina. ndax saa yoo xamee ne mbir woote na ci topp rek moom mooy lam fa mu jëm dëgg mooy nga jaamu ko, te loo jaamu lu dul yàlla rek ci sawara la jëm wal hiyaasu billah. moo tax sunu boroom di wax ne bu leen topp àddina nekk fi di ëppalante ay doom ak alal ba dee dikk. alhaakumu takaasuru xatta surtumul maqaabir. waaw kalla sawfa taalamuun summa kalla sawfa taalamuun kalla law taalamuun ilmal yaqiin la tarawunna al jaxiima summa la tarawunnaha xayna al yaqiin summa la tusalunna yawma isin anin naxiim. mu ne bu leen nekk rek ci àddina di ëppalante ay alal ak ay doom ba dee dikk, waaye de boo leen defee loolu de ba dee dikk da ngeen masa siyaare ji bàmmeel yi. waaw loolu nag kon lu mat a moytandiku la, ndax ku nekk ci sa topp àddina ci ay bëgg ay poñetam di ko sàkku ba mu dox sa diggante ak sa boroom, loola fam la jëmee kenn ku nekk xam na ne moom mooy wor la. te àddina li fi nekk lépp lu la ci waarul rek daf lay wor, lu ci nekkut lu lay waar ci yàlla lu lay wor la. moo tax alxuraan tuddee ko mataaxul xaruur, mooy li muy wax ni wala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. bu leen topp dunduk àddina gi ba mu leen di sànk ci li nga xam ne moom mooy seen borom subhanahu wa taala. te ku àddina dox digganteem ak boroomam rek kooku xam nga ne sawara la jëm wal iyaasu billah. su ko defee saytaane moom itam day woote jëme ci mbaax, day woote jëme ci wal iyaasu billah ci mbew, te ku mbew ku nekk sawara la jëm wal iyaasu billah. su ko defee loolu lépp nag moo taxaw ci kanamu doomu aadama moo waral ñu war koo yar, war koo tarbiya, war koo tarxiya. Sëñ Tuubaa na wax ne am na ñett yoo xam ne yooyu itam dafa jàkkaarloo ak yooyu. soo ci bëggee mucc nan ngay def? la ci jiitu moom mooy bu bëggee mucc ci li nga xam ne mooy bakkan da ngay jëfe ndigali yàlla yi ak moytu ay tereem, mooy waf'aluu xayran la'allakum tuflixuun. mu ne soo bëggee mucc ci li nga xam ne moom mooy bànneex itam da ngay moytandiku saytaane te sóobu ci yoonu yàlla. waaye itam boo bëggee mucc ci li nga xam ne moom mooy àddina da ngay moytu ay woram, te loolu moom mooy nga jël yu baax yi ci nekk. zaadinil jinaan wan xaadi li xawaawali safal janaan, aqastu min dunyaahu zaadilil jinaan, ñu ko Sëriñ Tuubaa waxee woon. waaye itam boo bëggee mucc ci li nga xam ne mooy saytaane da ngay def li nga xam ne moom mooy da ngay jéem a nekk ab jaamu suñu borom bu koy jaam moom képp, ndax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. loolu nag lu am solo la loo xam ne sëriñ bi jamono bu nekk ci loolu lay yeete, di ci jàngale, di ci woote. te loolu mooy rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faxat. sallallahu alayhi wa sallam bi mi feeñu sëriñ bi di ko jox ndigali sart yi ngir mu yare, ngir mu tërbiya, daf ko wax na ko na nga yar say taalibe ci yitte woo defar seen xol ak seen xel ak seen ruu. loolu nag moom la ñuy wax tërbiya rek, mooy tërbiya leen, tarqiya leen, tasfiya leen, defal leen li ngay wax taxalliya ak taxalli ak tajalli. taxalli mooy rikki leen ci mboolem jikko yu ñaaw yi, taxalli mooy ràngal leen mboolem jikko yu rafet yi, tajalli nag mooy yóbbu leen ci ñu mën a xàmmee ràññee li nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala di sàkku ci doomu aadama ngir mu xam ko te bàyyi ko xel. te mooy toujours ñuy bàyyi xel sunu borom ci màggam ak di ko teewlu ak di ko mën di gën di jaamu, di ko mën di gën di jege. loolu am solo la. loolu nag moom moo nekkoon daawa bi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam doon woote. moom mooy daawa bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadul Bamba Abdullahi wa Xadimi Rasul ci la nekkoon. sëriñ bu baax bii nag ñu suñu borom booleel muy sunu sëriñ ñun ñëpp di suñu wasila ci suñu diggante ak sunu borom, doy ñu sëkk ci suñu diggante ak Cheikh Ahmadou Bamba di sëriñ Mbàkke Abdullahi. moom itam ci loolu rek ci lay woote, ci la nekk
te itam ci la yar ñi mu àndal ñëpp. ñu ngi koy sant bu baax te di ko doolee ñaanal bu baax suñu boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko te mottali ay yéeneem ci barkeb Seexul Xadiim. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. barakallah barakallah. يا ذا الوجود والبقاء والخدم يا ذا المخالق